Mor Kang Kang mënoon yaa dàq Boy Diop bëre mënul ne te ku la di yaa ëpp Boy Diop doole mu ngi lay nax. nee na moo ëpp doole de. barki Seydina Mouhamed ëppul Diop doole. nee na moo dàq bëre de. barki alxuraani karim Diop moo gën a oos fuuf. nee na day jàggandalu jaa ci falan def ko nam defoon loo sot. laa ilaaha illallah. loolu la wax de. loo sot. Baye Omar Sakho Baye ñëwal nga jàppale ma yaa ngi may jàppale sax mais ñëw ci gën a jàpp Baye. Balla Gaye 2. Baye Balla Gaye 2 man seen yaay ndeysaan Tan Sadio suñu yaay jooju noonu defal na ma lu ne si àdduna. mais nan nga gisee combat bi nga xam ne Fallou Ndiaye moo ko organisé dox si diggante Diop 2 ak ki nga xam ne tey mooy Mor Kang Kang gis nga ba sodi ni génnee mais sodi nag am na lu mu gën a wane ci seen état de forme ban jàngat nga ci am. Fallou Ndiaye le grand promoteur de génération quoi à part ñoom Aziz Ndiaye. dëgg la Fallou Ndiaye espoir dafa xam espoir waaw gars yi nag ñu ngi wax sodi nga génn na ñu ngi wax Mor Kang Kang nii Mor Kang Kang naa mais ay Diop 2. Diop 2 xale la Diop 2 njol la. cey gën a yëmbal gi. Diop 2 njol la Diop 2 xale la Mor Kang Kang barki alxuraan Diop 2 ëpp ko sens benn yoon si combat bi. nga ni ma. Mor Diop 2 dàq ko bëre benn yoon barki Serigne Saliou lépp loo xalaat si wàllu làmb billaahi wallaahi wa taala si doomu yëmbal bi la ëppee doomu yëmbal Malika bi la ëppee barki alxuraan gis ngeen yëkkati weñ li ma leen wax rek yëkkati weñ tey jii Milkzo mi gis ngeen. maa ngi sax instant yii nii nu mu dee maa ngi posé 95 kilos. su ma duggoon salle 1 mois doo ma xàmmee man sama yaram yàlla moo def mu nangu. dëgg la mais gis ngeen weñ dëgg la day mottali mbër mais gis nga weñ day naxee gis nga Mor ba nga nekkee si salle yi di bodybuilding ku ne xam ne ni booy naan say protéine créatine am léegi am na protéine yoo xam ni maanaam boo ko naanee da lay may doole parce que da lay day dagg sa yaram léegi sa yaram nag fu mu daggee xam nga fu sumee ko fu daggee ñëpp dañu naan kii liggéey na fekk am na protéine yoo xam ni pour dagg muscle la. Mor Kang Kang duñu ay ngaaka Baye booy bi xale la de te booy bi taaliba seex bu seet wicc la te booy bi lu nekk si kanamam Baye da koy jëli fat force Baye Diop. mais Mor it kenn demul mu des de. billaay wallaay man Diop laa xam Baye Mor xanaa xama Mor sama fans la woon. nga ni ma. barke Serigne Saliou Mbacke. Mor Kang Kang nga waxal barke alxuraani karim Mor Kang Kang billaahi wallaahi wa taalaahi ba ma daanee seen tafaaleer boobu noonu si 18 secondes. billaahi daf ma doon woo téléphone sax fekk jamono jooju siwagul comme nii barki alxuraani karim sama fans la woon mais Mor. ñun doomu yëmbal bi la ñu am de Cheikh Sita xale boobu ñu foowandoo defaloo nu le moo tax gars yi bu ñu naan Diop 2 sax man xaw ma Diop 2 Cheikh Sita laa xam. moom la wuyoo Mbapat. Baye Cheikh Sita Diop Baye ñun xam nañ lu bu baax a baax Baye waa yëmbal xam nañ la Baye yàlla na la yàlla fay sa xol si barke Serigne Babacar si Baye Diop daf maa bëgg Diop daf maa teg sama place Baye Diop yàlla na la yàlla fay sa xol te incha allah rabi yàlla na la yàlla may ndam si combat bi Baye Diop dama ko ñeewantal ko waa Baye kooku noonu kooku beneen affaire la quoi maanaam Diop 2 li ñu dund man ak moom dafa nekk dafa lu extraordinaire quoi Diop 2 làmb boole wuñ jeunesse moo ñu boole bu ñu gën a nekk xale ba nii moo ñu boole mais du làmb quoi mais waa yëmbal li si kanam rawuli bët le 22 décembre. le 22 décembre yàggatul. drapeau Ngaaka Blindé. drapeau Ngaaka Blindé. loolu du yomb de. incha allahu rabbi yëmbal bii lay ñëw Ngaaka ñëw mayal ko fi concert Baye Diop mbir doon lu ne Baye Diop yàlla na la yàlla fay sa xol waaye Fallou Ndiaye tamit di la ñaanal yàlla rek li nga bëgg si ta carrière yàlla na la ko yàlla may. barke Serigne Touba Baye xamoo sax li nga def Diop 2 Mor Kang Kang mi nga tëgg wax ji bëri na gars yi naan Diop 2 mais barki alxuraani karim Mor Kang Kang ak nga combat bu baax a baax Mor Kang Kang mënoon yaa dàq Boy Diop bëre mënul ne te ku la di yaa ëpp Boy Diop doole mu ngi lay nax. nee na moo ëpp doole de. barki Seydina Mouhamed ëppul Diop doole. nee na moo dàq bëre de. barki alxuraani karim Diop moo gën a oos fuuf. nee na day jàggandalu jaa ci falan def ko nam defoon loo sot. laa ilaaha illallah. loolu la wax de. loo sot. ak nam defoon dab daan. te deuxième bi yooyu ne fi. ak nam defoon John Kara. xoolal boo jargandaloo di jaati falan barki alxuraan balaa sa benn tànk bay fël billaahi wallaahi seen nga sa bopp suuf bàyyi kee njool la dafa mën a bëree dafa mën a mbot
Diop de yaa tout ba yëmbal am na lépp. mais Mor Ndama la lu yëgul njool de. non Mor maanaam Mor ku ne xam na ni Mor xam nga rek champion la ndaanaan la du ma ko notable benn yoon mais dafa daje ak xale bu ko gën a nekk ndaanaan dafa daje ak xale bu ko gën a soxla baay muy Diop baay ñun yëmbal lañ dëkk yëmbal Malika bu lañ dëkk ñun ragaluñ nday fu ñu jëm ñun Diop la ñu àndal. la ilaha illallah. baay yaa déggoo leen ma de nee naa la BM Petit Niang bu muy bëreeg BMW ñun ñoo bokkoon néeg pendant 2 ans bu ñu nekkee xale mu nekk suñu grand mais ba combat ak moog Petit Niang taxawee nanguwuma xam BM man noonu laay dundee BM xamuma ko ba laa mu jàll bàyyi man fii buun fii soo nekkoon muus nga jógee fi di bëre ngay bëre waa Géejawaay ak nu ma mel ak Géejawaay yow muus bi laay faral man sama drapeau koñ laa yëkkati 100% moo la ñor 100% moo ma ñor barki alxuraani këram laa la waatal ku fi bëreeg mbëru buun wala mbëru keneen loo nekk sama xarit nga yaakaar ni dinaa la ci faral wala dinaa la nangoo xam ba combat bi jàll yaa ngi nax nday sa bopp man daret moo ma sonal drapeau buun moo ma sonal daret moo ma sonal man damaa fier si lu ma ne man su ma nekkoon ku nooy bopp wala dara xëcc nañ ma école Balla Gaye xëcc nañ ma yeneen école mais je suis fier de école buun mbooloo je suis fier samay entraîneur ñoom coach samay coach si nekk foofu damay nuyu nag suñu beneen équipe mooy Pape Doubales équipe boobu tamit ndax ci koñ bi la bokk sama fils bi fa la ne dama leen nuyu baax a baax mais je suis fier de équipe buun je suis fier de mon tête de file Petit Niang je suis fier de mon petit frère Kirikou ndeysaan loolu je suis fier de Chico mu bëri dem di ko félicité je suis fier tey sama fils buy bëri tey di ko ñaale yàlla ndam je suis fier de suñu waa équipe buun ndeysaan loolu je suis fier suñu course Thier suñu course boobu Thier ak Bamba ay ñoom Fall ak sama grand bu gaañu keroog ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare aj suñu benn course bu gaañu keroog mais dama fier si waa buun fii man buun laa am buun laay tiitaroo buun laay safoo man daw ma laa ko fenn su ma doon daw laa ko fenn kon du ma toog buun fii maa ngi Géejawaay si waa golfu mais daw ma laa ko man lu ma am fii laa ko amee kon lu ma ñàkk naa ko ñàkkee fii moo ma de sama yaram dina weesu tàng bàyyi lamb dañ maa war a jàppale laa war gën a taxaw bàyyi Omar Sakho bàyyi ñëwal nga jàppale ma yaa ngi may jàppale sax mais ñëw si gën a jàpp bàyyi Balla Gaye 2 bàyyi Balla Gaye 2 man seen yaay ndeysaan Tan Sadio suñu yaay jooju noonu defal na ma lu ne si àdduna Tan Sadio suñu yaay jooju defal na ma lu ne si àdduna kon man lamb ñoom Omar dañ maa war a jàppale man famille boobu laa bokk famille boobu ñoom xam loolu lamb famille Doubales Aziz Ndiaye Baye Ndiaye seen combat yu mag yi ngeen dëgg dama see war a bëre ak mbëru mag boo leen mën a booleel da ngeen ma see war a dugal Baye man famille Doubales laa xam ñoom ñoo ma yar ñoo ma defal lépp kon Omar ñëwal nga jàppale ma ngir yàlla wala suur yi Tan Sadio sama yaay jooju Sadio Diatta sama yaay jooju nga yar ma def ma lu ne ñëwal nga jàppale ma ñëwal nga wax Omar mu dooleel ma teg ma loxo loolu rek laay ñaan Baye fii nii dañoo rafle mbëru mag dañoo rafle jàppale te yéen si war a mun a jàpp Omar jàppale ma si loolu ak sama booy fii combat bu ñëwee Baye boole gi nga jàpp si jënd boole gi jox booy ñu dem fii kenn rek moo fi nekk autorité bu may jàppale du autorité du dara muy Mario Mbaye rek moo fi nekk di ma jàppale Baye suñu maire bu nekk fii Adama Sarr xamal lañ mën nekk si marché yi di daaneel maire marché yi di nangu seen bagage seen moroomu yaay ngeen nangu ay bagage mais Adama Sarr fii bul fii liggéeyoo fi dara Cheikh Balde xam na li ma koy wax Lampar bul fii liggéeyoo fi dara bul fii amul loo fi liggéey Adama Sarr ñun ñëwuñu la Adama Sarr ñun toppuñu la Adama Sarr doo dara Adama Sarr sama ba ngay jël maire bi def say caravane ba nga jël maire def say caravane maa ngi yor sama runeur bu ma njëkkoon yor moom Mario njëkk a jëndal barki alxuraani karim sa caravane bu muy wër buun bañ gisee ñu ngi leen koj sa mafia bi sa gars sa jaataar yi ngay àndal man la ñu jëli man jox ma ay jaas yi barki jënd ma si kinkaar bi ay jaas yi barki alxuraani karim man seulement dévié beneen mafia bu ñu àndal bàyyi gis ngeen dama gis da ngeen ma gis nii rek ma toog mais bàyyi nit ku yàlla soppi laa de man yàlla dafa maa soppi koñ bi fii maa fi gënoon xotteeku loolu moo may tur koñ bi maa fi gënoon xotteeku mais defuñu ko woon loo xam ni ci la quoi defuñu ko woon loo xam ni à vie la jaar-jaar la rek jaar-jaar la woon rek mais barki alxuraan kuy xotteeku barki Seydina Muhammad maa la gën a xotteeku man jaar naa fu ne man jaar naa àllu Nigéria jaar naa àllu Bamako jaar naa àllu Guinée Bissau Kancunku man fu ne laa jaar barki alxuraan damaa dox lu bëri ñëw toog nii mais xam nga rek suñu koñ bi fii nii wax dëgg fa yàlla amul monsieur le maire monsieur le maire këram la am man kenn mooy sama maire te buñ ko doon xëccoon nday maire bi nga xam ne yow doo dara Adama Sarr muy Mario man Mario Mbaye mooy sama maire Mario Mbaye mooy sama lépp mooy sama papa mooy sama maire mooy sama autorité ndax sama combat ma lañ Adama Sarr sama combat boobu noonu bañ jëlee jaase jox ma man maa tas beneen ful bi barki alxuraani karim beneen ful bu doon ànd ak ñoom man maa ko tas
man seul lañ jox jaay sama runeur billaahi wallaahi sama runeur bi juróom maa ngi monté sama benn pot bi billaahi wallaahi sama runeur boobu jour boobu la kuule sama runeur boobu sama moteur runeur maa ngi ko jëndee 300000 combat Adama Sarr boobu la kuule mais Adama Sarr mosoo jàpp suñu combat yow mais Adama Sarr lan la mais sport gis nga maire boo dem day am budget sport maire boo dem day am budget sport pour nga jàppale say jeunes koñ yow ba ngay ñëw fii di dox yow kenn xalaatul woon sax di nga nekk maire ba ngay ñëw fii di dox barki démb ci élection maire yi fekk ñu fii dañu nuyu ñoom suñu booy sama xarit yee ñoom Ousseynou Jamli yow ak seen mag bi Jamila yéen a bokkoon classe ngay ñëw fii suñu yaram daw si loolu mu ni booy sama booy ngir yàlla yonte bi yéen ñëpp suba élection yi yéen ñëpp suba sànni leen Adama Sarr carte te boo yëpp nga lañ ko defee mais ba nga faloo ba léegi lañ la gëj a gis fii ba nga faloo ba léegi nga ñu gëj a jàppale xamatoo ñu lijjanti woo ñu mais ñun fii am nañ fula boo xam ne ku ñu lijjantiwul élection la ñuy ndey xaaraat élection la ñuy xaaraat ñu samp Mario Mbaye Adama Sarr yow doo ko ñuy jiite yow Adama Sarr mérite woo sax di ànd ak Sonko ndax xam nga moo tax Sonko jeunesse yi ko bëgg moom mu bëgg jeunesse yi te Adama Sarr jeunesse yi la fal mais jàppale woo sa jeunesse koñ lan nga def jël ay jaaytaar teg leen sa wet jox leen L200 ñi nga xam ne si wooyu la ñuy iri di time di def nday lu leen neex ñooñu rek nga iri teg leen sa wet mais Adama Sarr loolu mooy lan muñ ay sportif lañ mais ñun suñu naw la yeneen lu ñuy bëral nekk yeneen zone suñuy bëri seen autorité dañ leen di jàppale mais ñun mel ni Kër Massar amuñu autorité li mooy lan mais maire yi nekk fii la mooy seen njëriñ fii mais Adama Sarr yow doo ñu dimbali yow ngir yàlla yoon di bi yow ñun dañoo sonn ñun dootuñu ñëw nday sa buntu maire boobu noonu di dagaan di ñaan dara dootuñu ñaan dara soxlañ duñ sa dara mais Adama Sarr jàppale woo ñu fii Mario Mbaye moo fi nekk duñu jàppale duñu defaral ay morgue duñu defaral lépp morgue Mario Mbaye barki démb Ndiaye la fi defar ay morgue fii def si ay clim loolu rafet na waaye loolu dafa garaaw defoo ko benn boy bu ndaw jóge fee ñëw def ko kon Adama Sarr yow lan la wooy la problème lan mooy sa problème yow nga falu rek fàtte ñu ñun ñu jàppale la xeexal la ba ngay ñëw fii ay ñoom Ousseynou Jamli sànni la seen carte ay ñoom Lampard Chef Balde sànni la carte ay ñoom Adama lii boo yëpp sànni la carte ndax li nga bokk nag seen mag classe Jamila nekk ba Belgique kon Adama Sarr boo faloo da ngaa war a fàttaliku fii Adama Sarr Pali ba mu gaañoo ñëwoo fii Pali adjoint chef de quartier Doubalès Pali ba mu gaañoo ñëwoo fii te Pali si ñu la fal si nga bokk Pali ba mu gaañoo fii ñëwoo fii dagof ta tàng sa jaal ñëwul sa dara ñëwul kon Adama Sarr élection nag gaaw xew nga wàcc faale wuñ la sax élection rek la ñuy xaar billaay wallaay wa taala élection maire la ñuy xaar ba benn autorité rombaat fii di campagne Adama Sarr waa yéen lan la waaye yéen bu ñu leen di jàppale doon ñu jàppale ñun élection ñu mun ñu see rey ñu mun ñu see tëj ana samay xarit ay ñoom sangusul ñoom sangusul dañ leen a arrêté ci affaire Barthélémy Dias bi loolu lan moo ko waral suñu waxee mbëri ñun mbëri ñooy topp autorité di leen jàppale autorité buñ faloo ñu fàtte ñu sangusul man mbër meen sangusul ndeysaan billaay walaay si affaire Barthélémy Dias bi bàyyi dañ ko jàpp bàyyi sangusul taalibe Seex ku yiwa ngi noonu bàyyi barki alxuraan sangusul xaritu téef la bàyyi sangusul ku yiwa ngi noonu bàyyi affaire Barthélémy Dias ba léegi la leen arrêté loolu lépp ndax topp ay autorité ay policiers man wallaahi azim gis nga élection maire daaw man du ma def man benn politicien yeb ma ba may woon naan ma kaay ma fay la 10 000 francs wala 20 000 francs nga topp sama ginnaaw chaque élection dañuy jël suñu waa écrit man namu ma loolu élection laa xam ne élection maire daaw kii Assome Diatta ba mu bëggee ñëw fii voté moom ñi mu àndal dañoo xool ñoom dañuy jàng koñ balaa ñu ñëw ñu xam ne koñ bi kan moo fi mbër bi kan la fi booy bandi yi déggal ñoo leen milk lañ déggal jour élection yi dafa maa woo élection yi suba teel la ma Assome Diatta woo élection maire yi jàll mu ne ma milk dégg naa sa koñ foofu booy yow lañ jox bopp dañoo bëgg a ñëw voté maag ñi may àndal ñu jóge Casamance ak seen biis ngeen sécurité leen ñaata laa la jox nga indi ma booy yi Adama sa kii Assome Diatta compté ma 400000 yu roo tegal ma ko nee ma am Assome Diatta xoolal ba ma ñëwee nga fa 400000 it nekk naa fi di si fere ay 100000 ak non non xam nga laa fi fere 20000 xoolal man am naa booy yu ma tegal sama 5 booy rek laa doon jëli fee jéggi saak ñëw xoolal teg leen si buntu école bu ñuy voté jox leen ay mbaar yi sama 5 booy laa si fere xoolal te élection yi noonu ko sécurité ba mu jeex amul coow amul dara ndax fii billaay wallaay wa taala ku jige feneen ñëw fii nii xam nga carrément ñen ñooy booy waa koñ bi xam nga luñ sañ xam nga luñ sañul barki alxuraani karim man gisuma nit ku ma gën a ñeme ñoombe si àdduna man ñoombe laa mais amul sens du ma sàcc nag du ma jël mais barki salaatul fatiha amul lu ma ragal def si àdduna man ñeme naa tiim nii nit di yéey ndeem te du mujj ndey fenn. mais ki daal yéey la jël. waaw yow waaye nañu wax leneen. waaw li nga voilà. ñi may woo message bi ngay mujjee wax sa adversaire. waaw damay woo pare. damay woo penc buuni baa leen lii damay woo penc pii baa leen lii damay woo penc buuni yëpp. damay woo Daara Jamanka ndongo Daara yi taalibe yi dama leen woo di woo sama fils di woo dawalkat sereet yi di woo sama waa koñ di woo waa Mariama di ko teg si loxo xaar
ak loxo Daabo Bakary di ko teg si loxom si booy yi Isudio maa ngi koy teg si loxo Ibu Pënd ak Lay Komiko waa jéegi saak fee maa ngi koy teg si loxo Caaw ak Modou Pa ak Modou Abdou Giri maa ngi koy teg seen loxo waa Marème dawal ko serir maa ngi koy teg si loxo Mbay Tajen ñoom Serif ñoom Bousso ñoom Père Babacar ñoom Pouy Marème foofu maa ngi koy teg seen loxo Marème terrain moo bëgg a defee open press maa ngi koy teg si loxo grand Amath terrain moo bëgg a defee open press na ma si jàppal ndax sama mbooloo xejatul fii bi yoon da nga koy changé sama mbooloo xejatul fii bi yoon la may xaar si grand combat bi xam naa ko sama open press Marème laa ko bëgg a defee ngir yàlla ak yonent bi maa ngi ñaan waa Komiko chef Pascal borom Komiko chef Pascal di wax waa commissaire bu Komiko di ko sant bu baax a baax waa police Komiko bàyyi waaye ñooñu gàcce ngalaama barke Seydina Mouhamed bàyyi police Komiko ñooñu gàcce ngalaama waaye ñu ngi def seen liggéey barki alxuraani karim chef Pascal ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokk say garat Pascal liggéey ngeen koñ bi yéen waa Komiko setal ngeen koñ bi mais barki alxuraani karim police Komiko waaye ngala général bu nekk si kaw waaye yokkal ma seen garat ak seen commissaire bi Pascal barki Seydina Mouhamed ak sa rak ko Antoine di ñaanal yàlla sa papa Pascal Thiombi pa gendarme bu gaañ papa ñoom Pascal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana pa bu baax mais Pascal kenn du Pascal doomam bi Pascal police Komiko ak Antoine barki ak ñoom Aliou seen jabar yi baay ñooñu dañoo nekk ñoo xam dañoo baax Pascal police boobu barki alxuraan xam nga boo gisee la borom insiste loolu gis nga nekk homme de tenue nekk si koñ di jàppal sa mbëru koñ loolu yombul quoi dëgg la yombul Pascal day jàppale kiriku di fayal kiriku ay sato Pascal démb laa koy romb ba may woo di ma fàttaliku sama combat bi démb rek Pascal kooku aw ma fayam moo président Komiko yëpp ak police yi nekk Komiko yëpp ñoom Rijal ñoom booy séeréel yi nekk Komiko yi policiers yi yëpp ak seen commandant bi aw ma seen fay adjudant yi fa nekk yëpp adjudant Mané adjudant Guèye adjudant Ndiaye ñoom ñëpp aw ma seen fay leen wax waa Komiko barki alxuraani karim dama kontaan si yéen mention spéciale yéen waa police Komiko barki Seydina Mouhamed ba ngeen ñëwee la Komiko changé ba ngeen ñëwee la suñ koñ fii changé koñ bi fii ñëpp a ngi doxal ak jub lépp ndax waa police Komiko yaa ngi dégg kon sant nañ leen bu baax a baax di santaat tamit waa boulangerie ba sama papa Ibulaay borom dëru yi waaye sant naa la bu baax a baax Ibulaay sant naa la bu wér a wér Matar bu Ibulaay ak waa place Ibulaay ñoom Omar ñoom Mbay ñoom ñëpp ñoom Bamba ñoom Xaadim ak Ñang sama place pap boobu ak place Alseeni place Ousseyn Moto place Baba bépp kuy dëru rek si biir Kër Massar fii di ko teg si loxo Ibulaay dama lay sant bu baax a baax Ibulaay yaa ma jàppale Ibulaay yaa ma teral Ibulaay samay combat moo jot nga génnee sa machine yëpp yu jar ay millions yaa ak Matar ak Ñang waaye Ibulaay kontaan naa si yow baax a baax di kontaan tamit sa soxna si di ko ñaanal yàlla def seen diggante jàmm ak njaboot yu am barke di ñaanal yàlla waa Marème bi yëpp ñoom Fatim sama goro daf feebar muy Modou Lo yàlla na ko yàlla fëgg bopp bi sama goro bu baax boobu noonu samay bàjjen yi nekk ba Ndar ay ñoom Ndey Maguette ñoom bàjjen Assou Gueye ñoom bàjjen Awa Gueye ñoom Fatou Gueye ñoom Abi Ndiaye sama maam bu nekk ba Thiaroye ak sama papa sama maam Maguette Dieye ñoom Famou Sey ñoom maam Anta sama bàjjen yooyu ñoom ñëpp dañ maa dooleel léegi nekk sama ginnaaw waa Saint-Louis waa Paal waa Thiaroye waa Yëmbal waa fépp waa Mbedd Fass sama booy Mbedd Fass yi maa ngi leen di woo Issa Laye Ahmed Gatane Omar Ñaaña ak Matar chauffeur kalandoo bu nekk Fass Mbao Matar maa ngi koy woo si combat bi ak waa ñaax yi ñoom Moussa Kalam waa ñaax suufu ñaax booy saredu ñaax yi ñoom Pedro ñoom ñëpp ñoom Dona ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi mais sama mafia bi fii sama mafia booy yi soo leen gisee la moo tax ma incité ñoom dafa am lu tax ñoom Mouhamed moom mafia booy yi Mouhamed doomu Awolo ak Mouhamed doomu Père Diop Ibadou xam nga ak ñoom Khalifa Papa ak Vieux sama rax boobu noonu Vieux ak yaay maa ngi koy bëgg bu baax a baax temps jaara bi ak Junior Pape Meng suñu papa ju nekk fii Papa Ñang dafa feebar di ko ñaanal yàlla fëgg bopp bi Touba Ñaa chauffeur camion borom carrière Touba Ñaa maa ngi lay woo si combat bi Touba Ñaa maa ngi lay woo si combat bu baax a baax sa combat la Grand Ngala maa ngi lay woo si combat bi Grand Ngala chauffeur mag bi Malick Ndiaye maa ngi lay woo si combat Papis Ba maa ngi lay woo si combat bi Magu Ama Matar Ba ak Mutaaru Diallo maa ngi leen woo si combat bi ak Mbay Baboy adjoint monsieur le maire maa ngi lay woo si combat bi Baboy Sarr Pape Samb Séri Mati Gueye chaque jour kenn du la wax xam nga nu mu demee hélas bu liggéey si Pape Samb maa ngi lay woo Amdi mafia bi yëpp Junior ñoom Bamba combat bi seen combat la ñoom Njaga mafia bi yëpp maa leen woo si combat bi kenn du leen wax damay woo sama mag sama lépp Jamila borom Belgique borom Bruxelles borom Angleterre borom Las Palmas borom lépp Jamila Séri Seydou
yaayu Ousseynou yaayu Ibra yaayu Kadja Jamila maa ngi lay woo si combat bi Jamila maa ngi lay woo si combat bi sa combat la combat bi man maa ko jël tuddee ko sama papa Ibrahima Ly combat bi dama koy bëre daan delloo Ibrahima Ly njukkal combat bi man maa ko jël def ko combat Ibrahima Ly dama koy delloo njukkal kon combat bi combat doomu Ibrahima Ly la fu ñu mënta nekk nañ xam ne seen papa laay bëreel combat bii dama koy delloo njukkal muy fi may ngemboo fii Batoli Kadja xamal ni combat bi sa combat papa la Kadja Léoni bu nekk ba Thiès combat bi sa combat papa la Oumou Kalsoum borom Zik FM combat bi sa combat papa la Jamilatu combat bi yaay borom Jou Pro Ousseynou Jamli Mama Dia kenn du moom extraordinaire suñu yaay jooju Mama Dia kenn du moom na ñëpp ne jërëjëf Mama Dia jërëjëf Mama Dia jërëjëf Tan Oumou Dia suñu yaay jooju Tan Oumou Dia sama famille gars yi dem nañ de mais sama famille ngi fi de famille Dia Oumou Dia Tan Oumou Dia ak Pa Alwari jërëjëf ñooñu noonu ak suñu ñoom yaay ñoom Ami Fall ñoom mee Kiné jërëjëf suñu yaay yooyu noonu di leen sant bu baax a baax di sant tamit sama mafia bi fii nii di sant waa marché bi fii Abdou Ndiaye maa ngi koy sant wuri maa ngi koy sant wuri buy jaay ndéeg Abdou Ndiaye borom marché combat maa ngi si woo Idi Sakho sama papa du ma la woo ci combat boobu yow xam nga kenn du la wax Cheikh borom Sine Junior maa ngi lay woo ci combat bi Baye Lom gaa yëpp maa ngi leen woo si làmb ji képp koo xam ne rek mën nga jàppale Milkzo ak boyam yi di leen woo ci combat bi di woowaat tamit sama fils bii ma toog sama fils bii dama koy séntu fu sori muy joxos caatu joxos alaaji barki alxuraan ke am na combat mbapat mais booy bi gis ngeen booy bi maa ngi koy waaj li ma koy waajee mooy lan maa ngi koy waajal si làmb ji mooy arène maa ngi koy waajal si làmb ji mooy si arène bi maa ngi koy waaj incha allah rabbi instant dafa am combat mbapat xale bu ndaw la nangoo entraîné mën a bëre ba dee mafia bi yëpp koy tontu mafia bi yëpp koy topp booy bi maa ngi koy waajal bu jugee si combat bi le 15 incha allah rabbi prochain combat am combat arène lay doon maa koy wutal licence maa koy defal lépp booy sama rakk lañ booy bi daf maa ji loo xam ni amul di bëgg tamit turandoom hélas fils de Falaye sama cheikh sama ami d'enfance kooku noonu tamit maa ngi koy woo si combat bi ak landing borom Casamance di woo waa Casamance yëpp di woo waa Fouta waa Daara Xale ba waa Fouta waa Daara Xale ba Fouta Daara Xale ba Mbour Fatick waa Fatick bi bàyyi ma leen de góor a fuskandateur Tafa Diouf Père Ñaaxar góor a fuskandateur waa Ñaaxar yi Ñaaxar ñëpp teg naa loxo góor ak sama benn gayaan buy jaay foofu Jakarta di entré Fatick bi foofu noonu maa ngi koy bëgg bu baax a baax borom magasin Jakarta yi waa Fatick waa Diouroup maa ngi leen woo grand Cheikhou Thiané combat bi sa combat la grand Cheikhou Thiané xamal li ma la wax jibi yaaram bu Fatick barke Serigne Touba jarbaatu Malick Ngom arbitre président CNG Malick Ngom kooku Malick Ngom sama lépp la bàyyi kooku dañoo bokk Fatick kooku dañuy daje Fatick heure ma demee Fatick këram lay dal mais du tee boo waxee def lu déggoo ma de Malick Ngom li ma war a def loo xam ni bokkul si làmbu këtt ma bu ma dagg de këtt ma bul ma mooy benn yoon yow xamul lañ la sant jub ak jubal loolu lañ la xamee moo tax ñu teg la mais xoolal jibi yaarom borom som jibi yaarom borom som combat bi kenn du la wax xam nga li nga si war a def ay ñoom cuur mat ñoom Babacar Ndiaye bu Satawaali ñoom ñëpp waa Fatick jibi waa som maa ngi koy teg sa wax gis nga côté Fatick moom maa ngi koy teg si loxo góor a vulgarisateur ak gars yi muy àndal ñëpp góor a vulgarisateur kontaan naa si moom ñoom waa Fatick bu baax a baax di leen wax ne nag carrément rendez-vous février incha allah rabbi Milkzo New League Milkzo bu bees ma dem yox la jëli ko amul arrêt bu bees tàq day daw rek dañuy mbole rek léegi di wax ni moom bébé Diatou Mbow je t'aime Diatou je t'aime 1000 fois forever. voilà mbokk internet yi ñu ngi leen ñuy jaajëfalaat ñu ngi woon fii tey ci diwaanu Kër Massar seet woon xale boo xam ne nee naa révélation la ci wàllum làmb waaye gis ngeen li nga xam ne tey moom la développé moom Milkzo mu doon koo xam ne tey yaakaar naa ak chaque fois tey buñ ko soxlaa daf ñuy yombal li nga xam ne tey mooy liggéey bi naan nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Kër Massar ndax tey yaakaar naa ne pour ngeen am champion boo xam ne mun na supérieur ki nga xam ne tey mooy Milkzo du yomb naan nag autorités yi muy monsieur le maire muy koo xam ne dafa da ngaa nekk ci gox bi tey def lu baax tey yaakaar naa ne war nga mën a ñëw gën a jàppale seen doomu gox muy Milkzo naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Xel mu Sell comme ni nga daan defee bu leen di fàtte di partager ak abonné ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen daanaa ñuy jaay damay waat tamit damay waat ki nekk comico muy Thian magu ñoom ondu Thian Baye gënal jàpp samay combat damay woo tamit papay Cheikh Badara muy Mbaye père Mbaye kontaan naa bu baax a baax Cheikh Badara sa papa kontaan naa si moom bu baax a baax di ko woo si combat bi Cheikh Badara sa papa combat bi sama combat bi combat am la Cheikh Badara père Mbaye maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo Thian maa ngi ko teg si loxo xaar élément borom daaru
Thiam maa ngi koy teg sa loxo di woo autorité bu nekk képp autorité bu nekk comico rek xaar maa ngi koy teg sa loxo xaar surtout Thiam maa ngi woo Thiam ci combat pas Dakar combat bi saf naa la kaar yow pas Dakar ak Modou Magasin sama grand frère sama lépp sama xarit sama mag sama lépp muy Mass séeréer Morala kooku moom mooy sama lépp mooy sama àdduna Mass sama grand frère boobu moom samay combat yi da ciy def lu extraordinaire di sant Ousmane Talou Baldazar di ko sant bu baax a baax. loolu am na solo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi.